قليلا ما تشكرون. وقالت تعالى وجعلنا النهار معاشا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أكل أحد طعاما قط خير من أن يأكل من عمل يده. وإن النبي الله داود عليه الصلاة والسلام كان يأكل من عمل يده. وقال صلى الله عليه وسلم خير الكسب كسب العمل إذا نصح. عن أبي هريرة وقيل يا رسول الله أي كسب أطيب؟ قال عمل رجل بيده وكل بيوع مبرور. رواه أحمد. وقال أيضا إن من الذنوب ذنوبا لا يكفرها الصلاة ولا صيام ولا حج ولا عمرة ولكن يكفرها الهموم في طلب المعيشة. وكان أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم يتجرون في البر والبحر ويعملون في نحيلهم والقوة بهم. وقال صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى يحب المؤمن المحترف. وكان جالسا مع أصحابه ذات يوم فنظروا إلى شاب ذي جلد وقوة وبكر يسعى فقالوا ويح هذا لو كان شبابه وجلده في سبيل الله تعالى. فقال صلى الله عليه وسلم لا تقولوا فإنه إن كان خرج يسعى إلى ولده سعيرا فهو في سبيل الله، وإن كان خرج يسعى على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله، وإن كان خرج يسعى على نفسه يعفى فهو في سبيل الله، وإن كان خرج يسعى رياء ومفقرة فهو في سبيل الشيطان والعياذ بالله. وقال صلى الله عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعض. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستر الله يوم القيامة. وقال أيضا مثل المؤمنين في تواضعهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عدو تداعي له سائر الجسد بالشهر والحم. رواه البخاري ومسلم. بارك الله لنا ولكم في هذه القرآن العظيم ونفعنا بالآيات الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. bokki jullit yi ñu ngi sant yàlla mi nga xam ni moo def ragal yàlla mu nekk mbubbu boo xam ni mbubbum teraanga la, mu
takkalee ko ay takkaay yoo xam ni nga topp ko ci li nga xam ni moom la la digal te bàyyi li nga xamante ne ni moom la ñu tere. mbokk yi, yàlla subhanahu wa taala wax na ci alquran ni moom yàlla day jënd na jullit yépp seeni bakkan ak seeni alal. lan la ko jëndee? fayee leen ko aljana. kon jullit amul lenn loo xam ni moom na ko ci bakkanam wala alalam lu dul la ko ca yàlla digal mu defee ko noonu. kon suñu xutba tey mu ngi jëm ci ut alal joo xam ni ju dagan la. yàlla ngi wax ba tey ni digal nañu ñu maandu ci suñuy diggante, rafetal suñu diggante, jokk mbokk gi, tere lu bon te bañ koo def, def lu baax te di ko digle. yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci beneen aaya ni na ngeen def lu baax te ngeen jihaad, dëgg-dëgg jihaad ci yoonu yàlla. mu ni bépp alal boo xam ni nit ki doomi aadama dépassé na ko ci yoonu yàlla, xamal ni yàlla dina la ko fay ëllëg. mu ni na ngeen di lekk ci yi nga xam ni man yàlla daganal naa leen ko, te ngeen jëf-jëf ju baax, ndax lépp loo xam ni yéen a ngi koy def na ngeen xam ni man yàlla xam naa ko, dara mën a maa rëcc. mu wax ni bu leen lekk alal ji nga xam ni lewul ci seen diggante. bépp nit boo xam ni dafay lekk alal jamiy lekk dafa war a doon alal joo xam ni alal ju ko lew la. su ko lewul waru koo lekk, ndax nee na lekk alal ju la lewut ak lekk alalu koo xamante ni nii amul baay, nee na la óor ni safara ngay lekk ci sa biir. yal nañ ci yàlla musal. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ut alal joo xam ni ju dagan la farata la ci bépp jullit. muy ut alal joo xam ni farata la, dagan na ko, nee na loolu farata la. bépp alal jooy ut te mu dagan rek farata la. kon bépp alal jooy ut te daganu la, xamal ni dafa xaraam. sallallahu alayhi wa sallam wax ni bépp yaram boo xamante ne nii lu xaraam lañ koy dundalee, nee na yaram boobu ëllëg yàlla dina ko lakk ci safara, génne lu xaraam li nga xam ni moom la doon lekk. mu ni koo xamante ni nii lépp loo xam ni yaa ngi koy lekk dafa xaraam, li ngay sol dafa xaraam, li ngay naan dafa xaraam, soo yëkkatee say loxo di ñaan yàlla, yàlla du la nangul. kon bokk na ci ñaan yàlla, yàlla nangul la, ngay lekk loo xam ni lu dagan la, di naan loo xam ni lu dagan la, di sol loo xamante ni nii daf la dagan. ndax ut alal ju xaraam di ko jëfoo day tax boo ñaanee yàlla, yàlla du la nangul sa ñaan. moo tax yàlla santaane doomi aadama di liggéey di ñaqee li nga xamante ni nii moom lay liggéey. moo tax mu ni bésu jumaa bu fekkente ni sax julli nañ jumaa ba pare, na ngeen tasaaroo ci kaw suuf si, continuer seen liggéey di ut alal ju dagan. su ngeen ca jugee ngeen bari lu ngeen di fàttaliku yàlla, di ko sikkar, la ilaha illallah, subhanallah, allahu akbar,
ngeen bari lu ngeen koy def bisu aljuma. nee na def naa suuf si yëpp mu nekk ay njariñ yoo xamante ni nii di ngeen ko mën a jariñoo. suuf li ci nekk ci njariñ ju doomi aadama mën a jariñoo mënu koo jeexal. dangay jariñoo ba jeexal rek keneen ñëw, noonu lay continuer nekk fi. suuf si yëpp ay njariñ la. des na nag nga ñàkk a liggéey wala nga liggéey, wala boog nga am noo ko liggéeyee wala nga ñàkk noo ko liggéeyee, waaye yàlla daal nee na suuf si yëpp ay njariñ moo ci ne. nee na def na bëccëg it muy loo xam ni doomi aadama daf cee war di liggéey di ñàkk di jariñu, waaye guddi def na ko itam doomi aadama nekk koo xam ne dafa war a noppal yaramam, ndax yaram ci boppam dafa am àq ci boroom yaram bi. sallallahu alayhi wa sallam wax ni kenn du lekk te li nga lekk danga koo liggéey, wala li nga naan danga koo liggéey ci sa loxo, lu dul yow bokk nga ci ñi nga xam ni roy nañu yonent yàlla daawud alayhi salaam, ndax yonent yàlla daawuda da daan liggéey di lekk. kon képp koo xam ni yaa ngi ñaq di jariñu, xamal ni yow yaa ngi roy yonent yàlla daawuda. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ba tey ni ñu sàkku alal ju dagan, dee leen sàkku alal ju dagan, dee leen sàkku alal ju dagan. saxaaba yi laaj ko ni ko alal ju dagan ndax mooy alal ji nga xam ni moom nga liggéeyee ak sa coono rek, maanaam nekk ci tool yi rek. mu ni ko déedéet, bépp alal joo xamante ni nii dugalante la ak génnelante boo xam ni dagan na rek, loolu liggéey la. liñ ciy bañ mooy naxaate. mu wax ni bokk na ci bàkkaar yi nga xam ni doomi aadama ñu ngi ko am, bàkkaar yooyu dara mënu koo kafaara, dara mënta tax yàlla baalal la bàkkaar yooyu. du julli yu bari yooy def, du woor yu bari yooy def, du dem màkka yu bari, du umra yu bari yoo xam ni doomi aadama na ko def yàlla baal ko bàkkaar yooyu, lu dul dafa ñaq lekk li mu ñaq. sa ñaq bi ngay ñaq nga sonn ci wëlbatiku lekkaat ko, sallallahu alayhi wa sallam nee na am na yenn bàkkaar yu ne ci doomi aadama yoo xam ni ñaq boobu rek moo mën a far bàkkaar yooyu. kon ñaq jariñoo dafa baax. saxaaba yi yal na yàlla gërëm leen, ñoom ñëpp nekkoon nañ ñoo xam ni ñii dañ daan bay, ñii dañ daan sàmm, ñii dañ daan napp, ñii dañ daan liggéey, ñii dañ daan xarmat. am na saxaaba yoo xam sax dañ daan xarmat. benn liggéey bonut, liggéey bi bon mooy liggéey bi araam, waaye bépp liggéey boo xam ni dagan na rek, liggéey boobu liggéey bu dagan la boo xam ni yàlla dala ciy gërëm ëllëg. yàlla wax ni moom yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax ni yàlla bëgg na jullit bi nga xam ni day ñaq di jariñu, di ñaq di jariñu. mu gis saxaaba yi gis nit koo xam ni am na doole, waaye li muy liggéey jariñu ci way juram. yonent bi ni déedéet, bépp liggéey boo xam ni doomi aadama mu ngi koy def di ci jariñ boppam, loolu liggéey la boo xam ni mu ngi jëm ci yoonu yàlla. bépp liggéey boo xam ni doomi aadama mu ngi koy def di ci jariñ njabootam, liggéey la bu jëm ci yàlla. bépp liggéey boo xam ni doomi aadama mu ngi koy def di ci jariñ ndeyam ak baayam, liggéey la bu jëm ci yàlla. bépp liggéey boo xam ne doomi aadama mu ngi koy def di ci jariñ
doomi aadama yi loolu lu yàlla di gërëm la waaye bépp liggéey alal joo xam ne yaa ngi koy ut pour di ci ngistal di wane ni yow yaa fi ëpp alal wala nga di ko tiitaroo ci kaw di bluff ci kaw yeneen doomi aadama yi sallallahu alayhi wa sallam nee na alal jooju alalu yoonu seytaane la yal nañ ci yàlla musal mu ni jullit ak jullit ay mbokk lañ dañoo war a mel ni tabax booy tabax mbokk nag dañuy dimbalante ñi am nañuy dimbale ñi amul loolu la jublu ci wax ji mu ni jullit ak jullit ay mbokk lañ moo tax waruñoo tooñante waruñoo tongante waruñoo xuloo waruñoo xeex waruñoo defante lu bon waruñoo beddi konte mu ni képp koo xam ni fajal nga sa mbokk jullit aajoom yàlla dina la fajal yawit sa aajo képp koo xam ni fekk nga sa mbokkum jullit mu am jaaxle am tiitaange nga génneel ko loolu nee na yowmal qiyaam yàlla dina la génneel yow tamit sa tiitaange nee na képp koo xam ni suturaal nga sa moroomu jullit yàlla dina la suturaal yowmal qiyaam yal nañ ci yàlla boole mbokk yi fi ñuy tëjee suñu xutba mooy aaya bi wala suura bi yàlla di wax ni waylun lil mutaffifin mbokk yi naxante bi bari na naxante bi bari na koo bokkal di waxtaan ak moom liggéey la muy njëkk a xalaat mooy num la naxee ba lekk sa alal nga gis ñoo xam ni dañuy jël alalu nit ni dañ koy demee tukkee ko loolu dafay waral gàllankoor bari na ñoo xam ni ak bu ñu tukki yi ñu doon tukki la ko waral mooy alal ja nga xam ni moom lañu jël or nit ki dem bëgg a tukki tekki yàlla bañ kon ñun jullit yi nañu seetaat suñuy jikko nañu seetaat suñuy jikko lépp loo xam ne dëppoowut ak li yàlla gërëm ñu jéem koo bàyyi ndax lépp luñ fi amit fi lañ koy bàyyi te ci biir bàmmeel lañ jëm te dinañ dem yowmal qiyaam yàlla ni taxaw leen dama leen di laaj te lim ñuy laaj mooy tooñ yi nga xamante ni tooñ nañ ko suñu bopp tooñ ko suñuy moroom tooñ ko moom yàlla kon yàlla nañ yàlla xiir ci boppam rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaba annar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة